waaw wàllum colopathie nag colopathie dafa doon feebar boo xam ni dafa bëri léegi nag nit ku muy dal rek souvent li ci ëpp ci kanam tuuti nga déggee ko hémorroïde bu tar. ni allahu min asabaahi kaydal xalaahi illa rawa tahkukumun zakikatun kulukluki kalaki tahit kawkabi yaa rabbi nuuran wa bahjatan maal dahri wa ayyaamu yaa nuuru jaljalat. salaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat si suñu beneen émission xam-xam les grands secrets si suñu chaîne bi nga xam ne mooy xam-xam TV di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah. di wax ñi dañuy seetaan rek adresse moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud numéro téléphone yi nekk ni mu 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 boo ñëwee si ñaari numéro yi boo ñëwee si biir cité bi soo ñu woowee rek incha allah dinañ liggéey damay expliquer sinon tamit soo ñu woowee mun nañ la defaral garab ak lépp loo soxla rek yóbbu yónnee la ko su sa GP incha allah di nga ko jot ni nga ko bëggee. sëñ bi ñu bëggoon waxtaanee feebar bi nga xam ne nii mooy colopathie naka lay dalee nit ak yan si ñooy wan nit ki ne am na colopathie ak saafara yi nga xam ne am nga ko ci. wàllum colopathie nag dafa doon feebar woo xam ne dafa nduru hémorroïde ci côté yu bari waaye nag ba tey du hémorroïde tey boo demee hôpital li ci ëpp dañ lay jox ay garab yoo xam ne day tax sa biir di daw carrément bëgguma tudd turu garab yi yooyu la ñuy jox nit ki pour colon bi di libéré wu ndax dafa am loo xam ne ay bactéries la ko tubaab di woowee muy ay ferñeent yoo xam ne moo ngi nekk ci biiru doomi aadama bi ferñeent yooyu nag dañuy toll fenn foo xam ni tey bu nit ki di am lekk yoo xam ne tey dafay wala muy bus fatt di fa taxaw comme yu mel ni lekk yi nga xam ne dafa bëri ay pat yu mel ni dafa bëri lu mel ni dafa ay spectacle yu mel yi bëri pat te amul fibre amul li nga xam ne mooy ay yu mel ni fruits verts yooyu amu ko ak légumes verts amu ko day waral ferñeent yi gis nga nit tey ma jox la benn exemple boo agsee famille nga indi fa sa doom famille bi am yaram nga indi fa sa doom ñu topp régime famille boobu bu yàggee sa doom am yaram waaw gis nga moo tax mu yéeme te biir dafa am lu doy waar am na loo xam ne tubaab bi ñu ngi koy wax plantation fécale dégg nga dañuy jël neefere doomi aadama bee dugal ko si nit ki te boo xoolee dafay changer sax ba changer ay jikko kon biir dafa doy waar moo tax ñu naan tubaab naan deuxième cerveau wolof naan ko ñaareelu xel dégg nga gis lu seexlu rek sa biir bi wëlbateeku sa xel tey dégg nga kon nag loolee biir dafa am xelu boppam muy dafa bëri ay siddit yu lalu si mbàq gi moo waral nag tey jii tey colopathie du feebar bu ñu war a kafe garab bi maa ngi ko joxe 30 000 souvent ñi may jox hémorroïde dañuy am chance amaale garab gi parce que dafa am beneen garab bu ci ne am na ci nag ñaari façon garab ci am na ci boo xam ne day daw biir mooy bii am lay dul am boo xam ne du daw biir ndax dafa am colopathie ñaar yu muy manifesté woo dafa am colopathie boo xam ne dafay jamaale wet gi di ko metti am colopathie boo xam ne du metti wet gi waaye di yuuxuloo biir bi rek waaw dégg nga noonee nag moo waral mu am ñaari façon garab waaye bu mu si mën a doon moom dañ koy traité faj la ko ba mu wér ba dootul ñëwee 30 000 lañ koy faje 30 000 francs médecine traditionnelle nag dafa amul lu ko dàq faj colopathie moom amul waaw lii di hémorroïde colopathie médecine traditionnelle daray àdduna da ko àggul fii waaw médecine moderne xarale na waaye yàlla dafa dogal àggu ko fii waaw moom mën na ko faj mu ñëwaat waaye ñun duñ ko faj mu ñëwaat dañ la koy faj définitivement mu ñëw garabu hémorroïde nag man su ma gisee ku koy jaay lu yomb dama naan moo waral ñu bari naan naa garabu sungu ba sonn sama hémorroïde faj wu waaw ndax man hémorroïde 60 000 laay liggéeyee garab bi ndax man lii may utiliser si garab souvent du xas mi xànc mi laa soxla mooy boo xasee ba noppi am na leneen la ca tegu man loolee laay faji moo tax sama garab ñu may utal suñ ma facturé nga tiit
waaw nit ki xamul bu fekkee may fay samay garab dara ñii ña ngi koy nax fekk déedéet man damaa xam nañ may utalee moo waral bu ma demee uti ji nañ may utalee noonee laay utee moo tax ñi may utal damay ànd ak ñoom kon nag garab yi noonee la demee dégg nga kon nag man du ku nekk laay jëflante ci garab ndax garab bu ma ne diw demal nangam mu dem utal ma nangam ndeysaan benn waxe loolu la wax ne diw fii lay walloo garabam waaye du ne diw fii lay wutloo garabam te waaw Aliou ñëw du ku nekk nga koy xalaatu ko sax waaw dégg nga kon nag yooyu yëpp dafay am si garab dégg nga waaw man danaa ne diw utal ma garab sax nga mu utal ma ko gaar leen ma ko ci place ndax war na ma jug ci garab waaw te gars yi léeg-léeg nga gis koo xam ne ndeysaan ay garabam doy na waar man moom bu ma gisee benn jikko ci yow keroog la ñu teqali ko dootuñ ci àndati parce que man garab du ma ci foofu waaw garab moom man dama ko ragal ba nit ki tey boo ma joxee sunguf ne ma damaa foog ni sungufu nangam la sunguf soosu mënoo wax ba ma jëfandikoo fa ma ko teg laa koy teg daa fa maye nag benn cocktail képp ku ko jëfandikoo colopathie dana la bàyyi loolu gratuitement laa koy joxe da ngay wut bisaab bu xonk bi moo gënoon nga daal di ut xorom polle ut lay duur ut daqaar nga jël li boolee ko ndox mu tàng ba mu soo ko defee nag ci soowu ndox mu tàng da ngay jël ndox mu tàng bi nga sotti ci kaw loolu nga upp ba mu jaxasoo su ko defee nga jàmb ko ba mu jaxasoo nga segg ko def ko cocktail boo defaree cocktail bi demal baxal xorom polle lu yam ñaari mbuus gi juróom ngay jënd luy fukki dërëm nga baxal ci lu yam nga def ko ci butéel bi la nga baxal noonu teg ko ba mu xaw a sedd nga def ko ci butéel teg ko bu la neexee def ci suukar mais suukar bi gënoon mooy teel si suukar boobu amatul waaw suukar origine waa nga def si suukar def si suukar wala nga def si suukar bi nga xam ni dafa son nga def ko ci mooy suukar bi nga xam ni dafa mel ni comme café waaw boo demee si seleb si dañ koy jaay nga def si suukar boobu gis nga loolee képp koo xam ne colopathie nga koy sonal wala seere bu yàgg bu ko naanee moom mu jeex bu faju na incha allah waaw cocktail bu am solo la cocktail bu baax da ngay wut bisaab wut lay duur wut kii xorom polle nga jël loolu boolee ko bisaab lay duur xorom polle nga jël ko baxal ko ba mu baax nga def si kii nga def si suukar def ko njar di ko ak daqaar day am daqaar doomu daqaar nag laa la wax doomu daqaar bi ñuy jàmb da ci am waaw nga def ko ci gis nga kooku même bu fekkee awraam wala kàttanam dafa demoon ba koy ñàkk xam nga ni bii buy seere du ànd ak am kàttan ku la dàqa seere moo la gën a néew doole si rek li ma doon wax waa ji ma ne ko wattandikul jigéen joo xam ne di ngeen sëy ba nga wëlbatiwaat ko door di ko jot muy door a àgg kon yow góor gi am nga problème waaw waaye bu fekkee tey ay hémorroïde dara sonal sa awra daf koy tuutiloo jigéen ñi mën nga ko wëlbati juróom-ñaari yoon ci lal bi doo ko jot waaye bu fekkee ay yooyu yëpp sonaloon jigéen ñi boo koy tiim muy wàcc liggéey wunu lekk ngeen yàgg ni mukk parce que awra bi dafa seere fa mu jëm dégg nga te loolu hémorroïde bu yàgg dafay day tax deret ji ko war a funkil waaye awra mën na gudd fekk seere wu dégg nga léeg-léeg nga gis koo xam ne gudd le na lool mais seere wul te loolu boo ci bàyyiwul xel nag doo xam comme toogaay bu yàgg yooyu wala deret ji ak it tey bu fekkee comme ñenn ñi léeg-léeg yenn liggéey comme ay téer wala genre téer sax mën na tan waaye comme bu fekkee koo xam ne tey liggéeyu xel lay liggéey bu ëpp comme ay jàngale affaire wala liggéey boo xam ne liggéey xel dégg nga am na ci nag ñoo xam ne dañu liggéey xel te rew seen sëy dana ci nekk dégg nga wala mu nekk si Alxuraan wala mu nekk si weer la wala genre yooyu weer la ko gën a mën nag sëy du nekk seen xel sëy moom wax fa dëgg yàlla moom ndax dañuy nekk foo xam ñoom saa su nekk ñu ngi doxee benn xaalam te yow da ngay di gis koo xam tey day am ni kooku sëy du nekk si xelam bu sëy nekkul sa xel même sa awra bu guddee te awra bi funkiwul jëlul deret bu bari doo am li mu bëgg waaye bu jëlee sëy def ko ci xelam te loolu day tax sëy nekk sa xel tey bu bëggoon sax mu gën a foor mën na jël ci njeen mu karaate ko tuuti sànni ko ci dégg nga boobaa nag bu fekkee ko ngóora moo ko ci soxal mu ne ci def tuuti garaate ci njeen def ko ci mu naan mu xool dana gis lu ko yéem ci wàllum kàttan du macha allah kon cocktail boobu lu am doole la li nga gis léegi benn xale wu jigéen jël ko def ko di ko jaay seen TikTok bi wallaay joxe dara jigéen woola ne la mo sa garab bi laay jaay si TikTok Sénégal la gën a neex
defar mélange bi. defar mélange bi. waaw li moo tax des fois ñu dëbb yenn secret yi. moo tax gis nga akasa bi. mélange am tey bu ñu toogoon nii ma wax la garab yi muy ànd ak tey boo diggee turu garab nga ne garab yooyu dafa am danger. mais garab yooyu benn bu nekk bu la mag ñi di waxal li muy faj ak matière yi. li ci nekk ci njariñ. da nga naan kon garab yi amul benn danger mooy garab am na ci garab goo xam ne comme vitamine C. parce que limon la. waaw dégg nga bëgg maa ngi tudd tur bi sax. dégg nga mais dafa am lu ñu jëlee ci moom tey bu ñu ko boolee dafay doy waar. incha allah. dégg nga moo tax daal mbir yaa ngi noonu. jërëjëf te bokk na ci mbir yoo xam ne am na njariñ te dana faj wàllum colopathie. gaaw na ci baax na ci. lay duur kase da nga gis ku koy naan pour colopathie mu wér. dégg nga. da nga gis koo xam ne foo ko fekk mu ngi jël lay duur bi di ko jëfandikoo. waaye lay duur booy faju hémorroïde waroo koo laal. xam nga loolu. kuy defar garabu hémorroïde di ci def lay duur doo ko faj. day faible loo colon. jërëjëf. garab go yow inde. ku ko mën a root ba mu fees. kenn amul loo ci sotti mu wàcc. waaw léegi garab gu waroon a toog faj biir bi. doo di dugg ci organe yi nga naa boole koog lay duur day ñëw rek jàll. jërëjëf nga faj kooku 3-4 jours. naanatul garab gi wala 1 mois naanatul garab bi mu ñëwaat. mu ne sëñ loolu sax wax ma ko woon wax parce que secret si suuf la. damay bàyyi gars yi di tëndeefal di dóor. mais comme ñenn ñi ña ngi dem si médecin tubaab bi foog ni moo xam fekk déedéet. waaw fekk déedéet da ngay gis sax koo xam ne jàng na docteur ba pare. di ñëw di jëlaat si gàncax gi di ci wax. waaw dégg nga parce que xam nañ ni médecine ak gàncax mënuñoo teqale ko. mënuñu teqale ko médecine mooy gàncax. waaw kii dafa jël bële mu boole ko ay produits chimiques. dugal ko ci machine daal di koy compressé ba mu tëju mu woowee ko comprimé. lu ñu comprimé. lu ñu compressé ba mu jël ci liquide daal di koy jël boole ko ay acide. boole ko muy comprimé. dëgg la dégg nga tubaab seen yenn garab yi dañ koy woowee placebo. mooy garab boo xam ne dañ la koy jox ngir dalal sab xel. waaw comme xeetu mocc kepp la. waaw dégg nga dafa am mocc boo xam ne day faj am mocc boo xam ni xel ma ngay faj. mooy xel ma ngay ñaan li ngay ñaan mu dal. mu dem dégg nga loolu nag baaxul. placebo naxaate kase la. dégg nga ñoom am nañ yooyu te olof amu ko garab bu mu la jox dafay faj. incha allah waaw dégg nga yàlla barkeel. jërëjëf def taw fi wax xéewal. amiin def sutura mucc gu ànd ak mos. man damay wax saa su ne xol mooy joxe xam-xam. waaw te joxe du daa wuti. jërëjëf mucc ak mos. mbégte la woon ñoo doon dalal Serigne Aliou Niass si suñu émission xam-xam les grands secrets di wax ne adresse moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk ca Golf Sud numéro téléphone yi nekk nii 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñu leen di jox rendez-vous si suñu beneen émission. ni allahu min asabahi kaydal xalaahi illa rawa tahkukumun zakikatun kulukluki kalaki tahit kawkabi ya rabbi nuuran ya rabbi nuuran wa bahjadan mahal dahri wa ayyaamu ya nuuru jaljalat